jàpp ne lii tafsir la loolu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul woon maanaam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul woon ci jamono saxaaba yi itam ridwanullahi alayhim amul woon maanaam daan nañ def tafsir nag waaye ñu tënku ko ci téere ni lii mooy tafsiru diw comme tafsiru ibnu abbas wala tafsiru diw wala tafsir nangam loolu amul woon tafsiru ibnu abbas ñu ngi ko am sax ginnaaw bi nga xamante ne ibnu abbas jóge na fi maanaam lu ñu dajale la ci ay waxi ibnu abbas comme masail yi nga xam masailul azraqi nga xam ne dafa demoon doon laaj ay abdullah ibnu abbas radiallahu anhu mu koy wax muy bind foofu ci ngay commencé gis ñuy def ay téere waaye abdullah ibnu abbas toogal moom jëmmi boppam toog yor xalimaam ak daam naan day bind ci tafsir loolu wax dëgg fa yàlla kenn mënu koo génne fenn moo tax xam-xam bi itam noonu la demee ca jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam la commencé woon borom saxaaba yi ridwanullahi alayhim doon ci dox bu yaatu léegi nag ñu dem ba jamono ñëw xam-xam bi ñu gën koo normaliser nga xamante ne dañ koy tegal ay règle tegal ko ay conditions yoo xamante ne ci xam-xam bi ci lay dox wax nañ sànq ne xam-xam bi mi ngi commencé ci alqarnul awal muy premier siècle moo boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi fi léegi nag xam-xam bi dafa doon loo xamante ne maanaam premier siècle bind nañ ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim am na ñu ci bind dinañ ko ñëw ci leeral ko saxaaba yi bi mu fi demee itam taabiu saxaaba yi am na ñoo xam ne dañoo commencé premier siècle ba deuxième siècle bind nañ ci am ñoo xam ne maanaam ci deuxième siècle bi lañ commencé bind am ñoo xam ne troisième siècle bi lañ commencé bind comme imaamul Buxaari rahimahullahu taala moom ci troisième siècle la nekk ci troisième siècle boobu imaamul Buxaari nekkul ne moom rek daa ñëw rek ne waaw kay man la yàlla yónni ci yéen pour ma bindal leen xadis tuddee ko saxiixul Buxaari def ko ci ñaar téere boo xam ne si ne ku soxla xadis da ngay dellu déedéet imaamul Buxaari ba mu ñëwee dafa jàng ji xadis jàng ko ci ay sëriñam ba matal soori ñëw nag bind téere boobu nga xam ne si ne moom la ñuy tuddee saxiixul Buxaari loolu lu ñu fay gisee dañuy gis ne kon xam-xam bi doonut xam-xam boo xam ne dafa dagg xam-xam la boo xam ne dafa am lu ñuy tuddee tawaasul maanaam dafa jokkaloo xam-xam la boo xam ne jamono yëpp dañoo jokkaloo parce que da nga naan saxaaba yi ñoo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko taabiin jël ko jox ko taabiin jël ko jox ko ñoom tamit ñu nekk seen gannaaw noonu la xam-xam bi dem ba ni mu yegsee ci ñun loolu itam noonu la alquran demee itam ba ni mu yegsee ci ñun moo tax kenn mënta wax atte 2 poids 2 mesures maanaam taxaw ne alxuraan mën naa koo nangu parce que ci yàlla la jógee mais xadis mënuma koo nangu ndax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee alors que ne ki la jox alxuraanul karim mooy ki la jox xadis yi yow alxuraan da ngay wax naan innaa nahnu nazzalna dikra wa innaa lahu la xaafidun ba jàpp ne loolu ci yàlla la jógee est-ce que nit naxu la ca ba dugal ko ca maanaam inséré ko ci biir alxuraanul karim jox la ko ne la lii yàllaa ko nga gëm ko amul benn certitude que ne yàlla la ko maanaam njort lu rafet rek nga am ci que ne lii kat ci wax yàlla képp lu mën a jël jógee après nga jël ko xadis bi nga xam ne nag dañ ne ki la jox alquran moo la jox xadis nga ne déedéet moom xadis bi moom du ma ko mën a jël ndax xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko parce que lii parce que la te li ngay wax yëpp yow say xale bopp rek ngay utiliser amul leen loo xamante ne yaa ngi koy utiliser mu tegu ci xam-xam moo tax coraniste yi yooyu ñu def dafa xaw a dangereux de trop xam-xam bii nga xam ne moom la ñu tuddee ilmul xadis kon commencé wu rek ci jamonoy Buxaari yi loolu leer na mi ngi commencé ci jamonoy saxaaba yi ridwanullahi alayhim tey bu ñëwee par exemple ñu jël benn saxaaba par exemple Sumrata ibn Jundub li tax ma jël ko mooy moom bokk na ci ñi nga xamante ne ay saxaaba lañ yu nettalee xadis te fekk fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent fi jógee fi ginnaaw bi mu fi jógee ba am 60 ans maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee na fi ba am 60 ans moom muy fiy soor a jógee muy Sumrata ibn Jundub beneen saxaaba boo xamante ne aussi yaakaar naa mu jumul tuddoon naa ko keroog am na benn téere benn saxiifaam boo xam ne moom téere lañ koy tuddee saxiifa boo xam ne mu ngi ko tuddoo as-saxiifa as-saadiqati fil xadiis as-saxiifatu as-saadiqatu fil xadiis muy Abdullah ibnu Umar ibnu al-As moom aussi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee na fi ba am 65 ans mu fiy soor a jógee radiyallahu anhu kon da ngay gis ne moom li mu déggee woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la doon nettali am na beneen saxaaba ridwanullahi alayhim bu ñuy wax Nubayt ibnu Sharit wala Shurayt al ashja'i al kuufi moom aussi itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee na fi ba am fi maanaam yonent bi bàyyi na ko fi muy dund moom saxaaba ginnaaw bi nga xamante ne itam yonent bi jógee na fi moom tamit dund na jàngale xadis yi mu jógee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bal xadis yooyu am na yoo xam ne maxtut la am na yoo xam ne matbuu la boo demee ci maxtut bi nga xamante ne moo nekk ci zahiriya daanaka doon jël nañ ci lu met 279 xadis yoo xamante ne bind na ko bu dee bi nekk Qaahira daanaka toll na ci 1557 yoo xamante ne
moom def na ko. bu dee ci Abdullah ibn Umar ibn al-As daanaka ci saxiifaam boobu nga xam ne moom la tuddee woon as saxiifatu sadiqatu lu mat 1000 xadis ma nga ca woon 1000 xadis ma nga ca woon. kon nga xam ne nekkul ne loo maanaam tadwinul xadis doonul loo xamante ne tey dañ naan Buxaari yi moo ko commencé démb wala barki démb wala barkaati démb. am na saxiifa boo xam ne saxiifatul ashaj lañ ko daan wax moom ab taabi la mais mi ngi gane jamono ci jamono Abu Bakar radiyallahu anhu ci jamonoy Aboubacar radiallahu anhu la gane jamono. saxiifa boobu lu mu gàtt gàtt lu mat maanaam presque 2000 xadis ña nga fa presque rek 2000 xadis li ko manqué 2000 xadis tuuti la te kooku at taabi la nga xamante ne léegi génn nañ sax ci xasru saxaaba léegi ñu ngi ci xasru taabi la. nga demaat ci ki nga xamante ne moom mooy Xuraash ibn Abdallah nga xamante ne moom aussi taabii la ci saxiifaam boo xamante ne moom da cee tadwinoon xadis yi. saxiifa boobu yaakaar naa bu ma juumul mi ngi Berlin fa la nekk. léegi ñooñ ngay gis ñun ñëpp ñii ay saxaaba lañ ñii ay boroomi xam maanaam ay taabiin la léegi saxaaba yi ñoo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taabiin yi ñoo jëlee ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim kon foofu amul inqitaa bu am ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xadis yi nga xamante ne moom la taabiin yi nettali. mi ngi mel ne tey Ibra Faati par exemple way juróomu góor fekke woon fi jamonoy sëñ Fàllu maamam fekke jamonoy sëñ Tuuba Ibra Faati way juróom wu góor nettali ko jëlee ci maamam jëlee ci sëñ Tuba kon foofu amul inqitaa bu am seen diggante ñoom ñaar kon sanad boobu nga xam ne moom la Ibra Faati am sanad la boo xam ne sanad gu wér la ndax danaan man sama maam moo déggee ci sëñ Tuba sama papa déggee ci sama maam man ma déggee ci sama papa kon loolu amul fenn fu ñu ko mën a jam benn ci ñaar yi moo mën a nekk mooy da ngay gëm nga jël nangu gëmoo nga bàyyi loolu képp ci mën a nekk waaye min haysu sanad kenn mënu koo jam. barki démb bi muy def la waxtaan wi maa ngi koy nettali koo xamante ne par exemple ku mel ne sëñ Modou Xayri Jaxate te ku dugg ci internet boobu ne da nga ko gis man parfois ma nettali yoo xamante ne dama naan la sëñ Xayri moo nettali sëñ Xayri nee na sëñ Amsatu ko nettali sëñ Amsatu sëñ Tuubaa ko nettali nga xamante ne sanad bu càlla la goo xam ne dafay jokk kon loolu amul fenn fu ñu ko mën a weddee. léegi xam-xam bi kon noonu la demee woon jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci saxaaba yi jógee ci saxaaba yi ñëw ci taabiin yi léegi bu mu jógee ci taabiin yi nag faaw mu ñëwaat ci ñeneen léegi maanaam foofu ci la ñuy am benn asr bu ñuy tuddee asrul abbasi nga xamante ne jamono ju maanaam moom lañ tuddee période d'or boo xamante ne xam-xam yi ñu am ci l'islam yépp daanaka ci jamono jooju lañ ko commencé mool di ko commencé wutal ay règles et tout ça. bu ñëw demee rek ci Ibnu Jurayj am na benn téeram boo xam ne mën nga tuddee as kitaabu sunan by the way Ibnu Jurayj mi ngi judd en 80 après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu 150 après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kii moo fi jiitu ki nga xamante ne moom mooy imaamul Buxaari ginnaaw boobu di itam am nañ koo xamante ne moom la ñu tuddee Muthanna ibn Abdullah moom itam am na téere boo xamante ne daf koo tuddee woon rek ahadith noonu rek la ko tuddee woon ahadith moom aussi itam moom ak Ibnu Jurayj mi ñoo bokk même époque boo xamante ne moom la ñu dund te it ñoo bokk même année boo xamante ne moom la ñu faatu ñoom ñaar ñëpp. nga dem ci koo xamante ne moom la ñu tuddee Saïd ibnu Abi Aruba wala Uruba moom moo xaw a mag Ibnu Jurayj tuuti et aussi moo ko mujj jamono ndax mi ngi faatu à 156 hijri moom la faatu maanaam moom mii nag mooy ki nga xamante ne ci la ilmul hadith commencé jël beneen formule commencé nag léegi mu gën a doon loo xamante ne dañ ko organiser ñu commencé di ko def ay tabwib ak tout ça maanaam di ko wutal buntu naan buntu nangam ci téere boobu nga xamante ne moom la tuddee nu mu tuddati almanasik boo xamante ne moom aussi moo ko riwaaye jëlee ko ci saxaaba boobu nga xam ne moom la ñu tuddee Qataada moom mi aussi am nag li nga xamante ne moom mooy tafsir bu am solo sax macha allahu taala am na keneen koo xam ne aussi itam kenn la ci taabiin yi nga xamante ne moom la ñuy tuddee Shu'ba ibn Hajjaj moom mi ngi gane àdduna à 82 bu ma juumul 160 ci la génn àdduna bal kii buñ demee Basra bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo njëkk a tabwib ci buntu xadis maanaam Basra mu ñoom bokk na ci ñi fa njëkk a def tabwib buntu xadis maanaam di bind ci xadis di ko wutal ay bunt moom aussi bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo njëkk a def maanaam ci xam-xamu xadis bi
ilman mustaqillan li axwaali almuhaddithin. par exemple tey nga jël benn muhaddis ku mel ne say Ibrahim daanaka sorewut ak ilmu rijal li ñu tuddee ilmu rijal ndax mooy axwaalul muhaddith sorewut ak ilmu rijal parce que ci la ñuy peser mooy balance bi nga xam ne ci la ñuy peser entre ñaar ñi nga maanaam entre kii nettali xadis bi ndax dañuy jël xadiisam wala boog dañuy sànni ay xadiisam. bu dee dañuy jël xadiisam yan critère la ñuy xool ci moom ngir mën a jël xadiisam bu fekkee si ne itam dañuy dàq xadiisam yan critère ci la ñuy xool ci moom ngir mën a dàq xadiisam. léegi kii moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko fa njëkk a teg ku ñuy wax Muhammad ibnu Madbar ibnu Moussa al Bazar net jëlee na ci moom ay riwaayaat yu baree baree bëri jëlee na ci moom ay riwaayaat yu baree bëri. léegi fii ci xasru taabiin lañ bokk lañ nekk damay bañ a guddal waaye mënoon nañu indi lu gudda ci xasru taabiin. léegi imaginel ci xasru bii nii nga xam ne da nga naan kii mooy jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am keneen koo xam ne itam ñëw na jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi ñu ñëwaat ci beneen asr nga xamante ne daanaka ñoom aussi maanaam mooy asr jamono yi ñoom Muhammad ibnu Fudayl ay ñoom Sufyaan ibnu Uyayna ay ñoom Waki' ibnu Jarrah ñooñu noonu nga xamante ne ñoom seen jëm bopp aussi daanaka boo xoolee ñi ci ëpp ñi ngi dund entre époque boobu ba xaw leen fee mujj tuuti ndax ñoo leen fi xaw a mujj ndax ñi ma fi doon wax ñëpp daanaka boo xoolee seen atu faatu maanaam jamono yi faatu daanaka génn dund 60 160 150 160 léegi ñii nag ñoom ñi ngi ci ba 180 195 ça veut dire que ne léegi ñoom ñi ngi ci 3e siècle daanaka 3e siècle ki may woon xam naa mënu ma ko bañ a jël ngir jàppale leen ma ngir yàlla rek may ma 1 minute ma jël ko bu ko defee dama koy wax rek maa ngi ci kër gi. lii nii. ok. ibn Abdallah tuddoon naa fi ku mel ne Nubayt ibn Shurayh al-Ashja'i tuddoon naa fi ku mel maanaam ñooy saxaaba yi ginnaaw bi itam taabi'in yi ñëw taabi'in yi ku mel ne Ashaj nga xamante ne aussi moom fekk na fi xilaafa Abu Bakar radiyallahu anhu kon day mel ne bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bàyyeekoo boobu bu judduwul woon itam yonent bi dafay bàyyeekoo tuuti rek mu daal di gën a jamono nga xamante ne Abu Bakar xam ngeen ne ñaari at la fi def après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di fi jóge te daan naa fi itam ku mel ne Xuraash ibnu Abdullah bu ma juumul tuddal naa fi itam ku mel ne Hammam ibnu Munabbih nga xamante ne ñoom ñooñu ay ñëpp ay taabi'a lañ kenn ku ci ne jëlee nga am nga loo jëlee ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim ginnaaw boobu itam tuddaan naa fi ay boroomi xam-xam yoo xamante ne dunduñ ci premier siècle dunduñ ci deuxième siècle mais ñu ngi dund ci 3e siècle tuddal nañ fi ku mel ne Ibnu Jurayj tuddal nañ fi itam diggante 3e siècle ak 2e siècle ak 3e siècle Ibnu Jurayj moom Saïd ibnu Abi Aruba Shu'ba ibnu Hajjaj waaye itam gis nañ koo xamante ne itam mi ngi judd ci 3e siècle ku mel ne imam Ibnu Idris ash-Shafi'i Muhammad ibnu Idris as-Shafi'i rahimahullahu taala nga gis ne kon xam-xamu xadis doonul xam-xam boo xamante ne dañoo jékki-jékki rek am benn waay ju génn ñëw mais xam-xam la boo xam ne dafa am càlla la am démb joo seexu naa web bi bindal tur bi gars yi nekk bitim réew bëgg a envoyé dañuy laaj tur te duñ ko mën a envoyé wala ñu jël la si suuf nga wax ñu tur bi sew na yàlla na ma yàlla tey léegi tudd nañ fi ñoo ñëpp kon xam-xamu xadis xam-xam la boo xamante ni wax dëgg fa yàlla dafa am càlla la boo xamante ne dafay jokk te du dagg mukk saa bu daggee rek ñu jël ne la yow kat lii nga def nii dëgg fa yàlla bokkul woon ci li ñu xamoon ci ilmul xadis li nga def kon sa xam-xamu bopp la boo xamante ne dañ ñu wax foo ko jëlee kon bu ma doon tënk daal ci côté boobu noonu la fay demee léegi nag xam-xamu xadis fan lañ ko istiqaaye maanaam fan lañ ko jëlee doon loo xam ne aussi itam saxaaba yi dañoo ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax rek ñu daal di ne waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax déedéet maanaam ci alxuraan bismillah sëñ Saalih waaw bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala asalaamaaleykum léegi bu ñu xoolee xam-xam ne nekkul loo xam ne maanaam wulida min arab doonu loo xam ne dafa jékki-jékki rek ñëw xam-xam la boo xam dafa am cëslaay léegi dañuy dem ci alquranul karim bu ñu demee ci alquranul karim yàlla borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ne yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin bàyyi jawee bala maa continuer li ma doon wax nii yëpp boo yeggee ci bu ma juumul taarix turaati arab yi bu Faat Siskin da nga ko fa fekk maanaam moom Faat Siskin moom mustashriq la boo xamante ne kenn moom yaakaar naa am na benn bis ma sëñ Cheikh Baye sax ñu koy tuddante
ak Brockman ñoom ñaar ñooñu liñ def ci luga arab yi macha allah ñoom ñaar bind nañ ci lu bëri lu bëree bëri. léegi yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi nabain fatabayyanu an tusibu am na benn riwaaya tax fatatabbatu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadim. gis nga fii ulama xadis yi lii la ñu xam yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi nabain fatabayyanu maanaam mabda'u tathbit fii la commencé. le principe de tathbit fii la commencé maanaam nit Linus tey bu ñëwee ne ma sëñ Saakuna nee na bu ma jàpp ci wax yi Linus googu lu def naa vérification wala boog def naa enquête de moralité comme ni ko Linus di waxee ndax kii li muy wax ci sëñ Saakuna dëgg la wala déet li mu wax dëgg la wala déet bu fekkee dëgg la ma nangu ko bu fekkee ne du dëgg aussi itam ma delloo ko ko kon loolu mooy première dalil bi nga xamante ne boroom xam-xam xadis bi dañ koy tegtaloo. deuxième bi mooy que ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis ci Tirmizi kitaabul ilm Tirmizi itam bi muy kii xadis bi dana xadis xasan saxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne woon nadara allahu mra'an samia minna shay'an fa ballagahu kama samiahu fa rubba muballighin aw amin saami' yàlla yàlla naatal xaru kanam nit koo xamante ne dégg na ci ñun dara bi mu ko déggee ba noppi itam mu daal di koy mokkal mu ko mokkalee daal di koy joxe comme ni ma ko déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne baraana nit ku dégg dem di ko waxee ji maanaam fa rubba muballighin baraana koo xamante ne moom ñaa ngi koy jox sax wax fekk ne woo moo la gën a xam wax ji ni mu tegoo par exemple damay jël benn exemple bu gàtt rek baraana koo xam ne mi ngi ñëw naan xadis te fekk ne maanaam ci Cheikh Baye ñëw naan ko xadis alors que xadis boobu muy wax moom la xadis bi waaye maanaam la ca ginnaaw xadis te Cheikh Baye xam na ko kon mu balligh la moom waaye mu balligh bi moo ko raw ci côté boobu. am na beneen riwaaya boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañuy wax ne fa rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu min wa rubba xaamili fiqhin laysa bi faqih baraana koo xamante ne yaakaar naa loolu bu ma juumul Abu Daawud génne na ko ak Ibnu Maaja ak Imam Ahmad radiyallahu anhum ñu génn nañ xadis boobu noonu rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu min wa rubba xaamili fiqhin laysa bi faqih baraana koo xamante ne mi ngi yor xadis wala mi ngi yor fiq yor masala di ko wax nit koo xam ne moo la ko gën a xam loolu nag suñ digganteeg suñ wahabis yi tey par exemple nga ñëw gis wahabis boo xam ne lam lay wax tey yaa ko gën a xam foofu mais c'est sa sag dal ak sa humilité moo tax da ngay bàyyi mu wax te doo ko dagg doo ko def dara baraana koo xam ne aussi itam la muy yor ci xam-xam lañ ko sëf ca toni xam-xam kenn xamul nu mu toll waaye problème mu dégg la mu yor la xamul xam nga fi mu toll masalu ladina xumilu tawrata thumma lam yaxmiluha ka masalil ximaari yaxmilu asfara am na ñoo xamante ne la leen yàlla jox ci xam-xam yépp bari na bari koo xamante ne kenn xamul nu mu toll waaye problème mu ràññatale lañu xamul kon maanaam xam-xam bi du baax na trop mais ràññee itam da cee am solo léegi selon madhab boobu mabda boobu muy mabda u tathbit nga xam ne nit ki bu ñëwee wax la benn xabaar la ngay def mooy da nga koy poser question laaj ci la saxaaba yi commencé woon xam ngeen ne même alquranul karim aussi biñ koy dajalee aussi ci même mabda bi lañ commencé da nga naan ñëw boo ñëwee yow mi nga xamante ne yaay indi benn aaya wala ñaar wala ñett moo wala saar yaa xam loo indi da ngay indi ñaari seede yoo xamante ne ñoom ñoo lay seede bu ñëwee dañ leen di posé da ngay wax li nga déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam après ñu posé question ñoom ñaar bu fekkee ne li ñuy wax day dëgëral sa position ñu jël aaya bi bu fekkee ne dëgëralu ko itam ñu delloo la sab aaya luñ doon bañ mooy boole ci alquran ji lu ci bokkul gis nga boole ci alquran ji lu ci bokkul aussi c'est la même chose ak li nga xamante ne moom la ulama hadith def wute ak dara li nga xamante ne moom la Abu Bakar radiyallahu anhu doon def wala Seydina Usman doon def boo ñëwee da ngay maanaam buñ la waxee ne diw sàngam nettali na jëlee ci diw sàngam li ñuy laaj mooy diw sàngam moom mooy kan saxaaba yi aussi même ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ meloon léegi saxaaba yi boo mësaa ñëw wax diggante saxaaba yi mën naa bañ a am problème parce que saxaaba yi moom àndoon nañu ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nañ saxaaba yi ridwanullahi alayhim mën naa bañ a am problème mais malgré tout ça ñoom aussi sax dañ daan def enquête de moralité di xool ba xam yow déggee nga ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci loolu la ñu amee li ñuy tuddee ilmul isnaad wala mawduul isnaad al isnaad nga xamante ne léegi sa xibaar yow doo ko wax rek noppi mais sa xibaar maanaam par exemple tey bu ma ñëwee ne Seexuna dafa wax te man Seexuna man peut-être mën naa am gisante wuñ wala dafa danaa fexe ba li may wax mu wutal ko ak càlla la muy moom la ñuy tuddee sanad muy chaîne de transmission càlla la googu damay fexe ba mu yegg ci Seexuna te it ni may fexe ba mu yegg ci Seexuna nekkul ne may dajale samay nit ñëw jël fii jël fee non non tey nit ku ma tudd ci càlla la googu rek danañ ko xooli ci gis non ilmul hadith xam bu doy war la xam-xam bu doy war la maanaam bu ma tuddoon Linus dinañ dem xooli ji Linus mooy kan
moo tudd Cheikhuna danañ xooli ji Cheikhuna mooy kan. moo tudd Xalilullah danañ tudd Xalilullah xooli ji Xalilullah mooy kan. na tudd Abu Xaadir danañ xooli ji Abu Xaadir mooy kan. maanaam nit par nit la ñuy topp ba càmbar ko ba ñun ñëpp dëppoo ci li nga xamante ne moom mooy li ñuy saatante ci pour ñu nangu sanad yooyu yëpp bu ca dëppoo ci kenn ku ne ci ñoom ñu soor a nangu sanad bi bu fekk kenn ci ñoom amee lu ñuy sikki saaka sanad boobu moom dana am benn illa bu ca nekk maanaam benn feebar bu ca nekk benn gàllankoor boo xam ne mën naa tax sanad bi doole ji mu waroon a am du ko am wala sax sanad boobu dootul baaxati ala kul gis ngeen xam-xam bi boo demee ci yaakaar naa bu ma juuma Sahih Muslim ci muqaddima bi noonu mi ngi doon wax benn wax boo xam ne Ibnu Sirin moo ko doon wax naan lam yakunu yasaluuna an il isnad falamma waqaat il fitna qaalu sammu lana rijalakum fa yundaru ila ahli sunna fa yuxadu xadituhum wa yundaru ila ahli bida fala yuxadu xadituhum maanaam Ibnu Sirin daf daa wax ne jamonoy saxaaba yi ridwanullahi alayhim mooy alquran al ula diggante Seydina Omar Seydina Aboubacar Seydina Omar diggante boobu problème mënoon naa faa bañ a am waaye bi nga xamante ne l'islam commencé naa xaajaloo ci ñaari parti ñii di far ne kii di far fay léegi nag ci la commencé ilmul isnad commencé wala boog mawduul isnad commencé nga xamante ne léegi boo ñëwee wax dañ lay laaj yow li nga wax nii foo ko déggee bu dee ñi ngi ko déggee taxaw na boobaa ñu jël sa xadis bu fekkee ne ñi nga xamante ne déggee ñoom nga déggee taxawul ñu teg sa xadis ñu jël sa xadis sànni la ko dégg nga léegi kon foofu lañ fay déggee mooy que ne ñoom dañoo amoon xibro pour natt li nga xamante ne moom mooy xadis yi natt li nga xamante ne mooy silsila yi bépp silsila boo xamante ne xool nañ ko xool sanad bi gis ne sanad bii kat doonu sanad bu mu war a nangu dañ la koy jël daal di la koy sànniwaat bépp sanad boo xamante ne xool nañ ko gis ne ñi fa nekk ñëpp ñu maanul lañ ay fiqaat lañ et tout ça boobaa xadis yooyu mën nañu ko nangu léegi ci biir sanad yooyu ñu ñuy nangoo ñu ñuy ñàkk a nangu ci la benn xam-xam juddoo xam-xam boobu mooy ban mooy xam-xamu al jarh wa taadil moom la ñu tuddee ilmul jarh wa taadil ci loolu la judd ilmul jarh wa taadil nekkul xam-xam boo xam ne day lijjanti mat na non xoolul mat na mi parce que yoonam nekku ci mais mi ngi lijjanti li nga xamante ne moom mooy rijaalu sanad moom lay xool parce que ni ma waxee woon sànq xadis bu ne dafay am sanad dafay am mat parce que xadis dañ koy séddale ñaari xaaj dafay am lu ñu tuddee mat na am lu ñu tuddee sanad mat na bi mooy li nga xamante ne moom mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax wala boog li ñu yonent bi moo ko sanad bi mooy seen transmission bi nga xamante ne fi la jaar ba yegg si ci yow nga ne yonent bi neen seen transmission aussi itam dafay am ñaari yoo xamante ne ñoom ñoo ci gën a ràññeeku mu li ñuy tuddee raawil adna ak raawil ala ñaar yooyu ñoo ci gën a ràññeeku raawil ala bi mooy saxaabi bi raawil adna bi mën nañ ne yow la ak ki nga ko jëlee maanaam mën nañ cee boole ñaar yi xamante ne mooy li ñuy tuddee raawil adna léegi ci diggante boobu noonu diggante yow ak raawil ala bi bu fekkee ne am na benn inqitaa bu ci am xadis bi day am problème yooyu yëpp danañ ñëw ci xaajoori bu fekkee aussi itam da cee am kenn ko xam ne dañ koo tuumaal ci benn ayib ci ayib yi ñuy tuumaal nit ki nekk kii kat waree sujee jël xadisam xadis bi ngay nettali même bu fekkoon se ne mat bi wér na itam xadis mën naa am problème min haythu sanad moo tax foofu lu bàyyi la kon ilmul jarh wa taadil ilm la boo xamante ne moo ñuy jàngal ndax xadis bi xadis muttasil la wala xadis munqati la maanaam xadis sanad bi ci jëm boppam ndax sanad muttasil la sanad munqati la mooy tax ñu xam xadis bi ilal yi nga xam ne ñoo nekk ci biir xadis bi loolu ilmul jarh wa taadil moo ñu koy jàng léegi borom xam-xam bi ñëwee foofu aussi itam yemuñ ci côté boobu rek duñ nangu rek maanaam ilmul jarh wa taadil ilmu jarh nañ ko taadil nañ ko fii lañ ko jëlee fii lañ ko jëlee non non duñ nangu loolu mais aussi dañoo def yeneen jàngat yoo xamante ne moo ëpp loolu maanaam xool nañ yeneen zaawiya yeneen zawaaya yoo xamante ne tey peut-être mën naa am ci yeneen xam-xam sax mën nañ ko cee bañ a xool muy zaawiyatu dabt nit ki ndax mënoon naan dabt nag borom xam-xam dañuy am ñaari façon dabt lu ñuy tuddee dabtul kitaab yi ak dabtul dhihni ak kitaab yi mën naa ko tuddee noonu dhihni mooy mokkal dabtul dhihni parce que bu ñu nee dabtul dhihni rek mooy xebu mooy mokkal mooy mémoriser xadis bi ndax mémoriser woon na ko dabtul kitaab bi mooy koo xamante ne xadis bi même bu ko mokkalul itam bindoon na ko ci moo xam ci derub bëyam la derub nagam derub gëleemam ba nga xam ne yow boo soxlaa xadis bi laaj ko day ñëw jox la ko ne la xadis baa ngi nii loolu moom ak li ñu tuddee taxamulal xadis bi ba nga koy maanaam ni nga soloo xadis beeg ni nga ko wa aadaihi ni nga ko doon jàngale loolu nag Qaadi Ibnu Iyaad bind na ci téere bu am solo macha allah léegi xam-xamu xadis ak xam-xamu alquran ni muy amee naasix ak mansuux noonu la xadis itam di amee naasix ak mansuux boroom xam-xam yi aussi itam
def nañ ci jàngat bu rëy li ñu tuddee garaibul xadis mënees na koo jàppee ci ñaari anam yi garaibul xadis mënees na koo jàppee ci ñaari anam yi première anam bi mooy comme ni ñuy tuddee garaibul quran loolu muy première garaibul quran mooy lan mooy yenn baat yi nga xamante ne dañoo ñëw doon gariba ci alquranul karim nga xamante ne maanaam pour nga xam li ñu firi bari dana jafe ñu ciy taalif téere tuddee leen garaibul quran yooyu bëri na trop ci ñu ci taalif danaa am naa baxsu bu ma defoon sëñ si aw naa peut-être moom pare dinaa la ko envoyé boo xam ne maa ngi ko defoon ci Abu Tur'a nga xam ne borom moom tamit ci fànn gi defaatoon naa ko itam ci Qadi Iyad ci fànn gi nii ci garaibul xadis mën na doon itam xadis boo xamante ne xadis bu raar la ñaar yooyu yëpp mën na doon garaibul xadis maanaam min ay baat bi maanaam biir xadis bi am ay wax yoo xam baat boo xamante ne baat gariba la ñu jël ko def ci ay xadis def ci téere jël xadis yu bare yoo xamante ne noonu lañ mel def ko ci téere bi wala boog xadis yu doon xadis yu raar yoo xamante ne aussi itam dañ koy jël def ko ci téere wan na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax waaw léegi yii itam ay mawduat la yoo xamante ne maanaam ay sujet la yoo xamante ne fañ koy traité mooy ci ilmul xadis ilmul mustalah léegi bu ñu xoolee kon mooy li ma doon wax bi ñu soog a commencé xam-xam bi jaar na fu ne am na jaar na ci jamono yi ñu koy mokkal jaar na ci jamono ñu koy bind ci ay deru bay jaar na ko ci jamono yi ñu koy bind ci ay lu leen neex mais dem nañ ba benn stade boo xamante ne xam-xam bi léegi doon na xam-xam comme ni nga xamante ne ilmu usul noonu la doonee xam-xam ilmu qiraat noonu la doonee xam-xam ilmu fiqh noonu la doonee xam-xam léegi ilmu xadis itam doon xam-xam boo xam ne mustaqilun bi daatihi wax naa tànk ki nga xamante ne moom lañ njëkk a gis peut-être ci taalif yu mel noonu mu bind ci imam Shafii bokk na ci ñaari téere bi yooyu ma waxoon sànq muy ar-risala ak al umm bu imam Shafii mais nag ki ci njëkk a taalif nga xam ne moom beralu ko xam nga Shafii sax bi mu ko taalifee am na yeneen masala yoo xamante ne bokk ñëw na bokk boole na ko ci téere yi te masala yooyu sax traité wul xadis traité wul mustalah mën naa am sax mi ngi traité usul comme par exemple ci risaala li mu ci traité bari na mais ki nga xamante ne moom lañ ci njëkk a gis mu taalif ci taalif boo xamante ne maanaam téere mustaqil waxuma nag dajale xadis mais ci ilmul xadis laa wax muy ilmul mustalah maanaam mooy ki nga xamante ne mooy qaadi Abu Muhammad Hasan ibn Abdurrahman ibn Khalad ar-Ramh ibn Zi nga xamante ne moom mi ngi fi jógee 360 ci hijriya ci téere boobu nga xam ne moom la ñu tuddee al muhaddithul fasil bayna raawi wal waa'i ci téere boobu lañ gisee ne moom kat mooy ki nga xam ne bokk na ci njëkk taalif ci côté boobu muy côté ilmul hadith dégg mais moom kese taalif fi ginnaaw aussi itam am nañ keneen koo xam ne taalif na ci muy Hakim an-Naysaburi ki nga xam ne moom al mustadrak ci mustadrak moom taalif na ci téere waaye téere boobu nag problème am mooy day téere boo xamante ne laysa muhaddaban maanaam doon na téere boo xam ne mu naqaax la nga xam ne dañuy tarti bunt yi ne bunt bi mooy buntu sàngam bunt bi mooy buntu sàngam bunt bi mooy buntu sàngam déedéet téere la boo xam ne da ko taalif nii rek ala haaidihi wala ala kaahidihi nuñ ko wax baax Abu Nuhaym al Asbahani itam taalif na ci téere boobu nga xam ne moom la ñu tuddee al mustaxraj ala maarifati ulumi al hadith moom aussi li nga xamante ne moom la xadis kii nu mu tuddee xaakim bàyyi woon xam nga xaakim amoon istidrak al mustadrak bi nga xamante ne moom la dabaatale imam Buxaari imam Muslim Abu Nuhaym al Asbahani aussi itam daanaka téereem bi dajee dabaatal li nga xamante ne mooy téere maarifati ulumi al hadith bu xaakim bi kon bu ñu xoolee damay yam foofu rek ngir bañ a guddal xam-xam la boo xam ne xam-xam bu doy waar la xam-xam la boo xamante si ni borom xam-xam dañ ci doon sonne démb ak barki démb sànq rek maa ngi ciy tudd benn borom xam-xam muy Qadi Iyad ñun ñëpp xam nañ ko al alim maghribi nga xamante ne moom ci xam-xam ni mu ci mel kenn xamul Qadi Iyad by the way ci kulliyaam laa génne kulliya buñ ko jox na moom kulliyatu Qadi Iyad mi nekk Maroc mooy kulliyatu lugha al arabiyya jaamiatu Qadi Iyad Qadi Iyad am na ci téere boo xamante ne moom la ci taalif mi ngi ko tuddee al ilma ila maarifati usuli riwayat wa taqyid sima nga xam ne kooku sax moom li mu doon maanaam li mu doon jàngalee
mu bokk na ci mawdu yi gën a fort ci xam-xam bi. léegi si Cheikh na xam naa damay taxawlu foofu insha allahu taala léegi bu ñu ñëwaatee sofee foofu continuer ndem soom na sans borom xam naa mar naa lool maa ngi jégalu bu baax bala maa joxe kàddu gi lu ci jub ñu xam ne ci borom bi subhanahu wa taala la lu ci dëng aussi ñoo xam ne ku doon jéem la rek peut-être sax mën naa am lii de spécialisation ak te abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur